أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم seen mbokk Bàcc Touré defoon ay taalif ci màggalu Kazu Rajab gi jëme ko ci soxna Ummi Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal yàlla nañ ci am ngërëmul Sëriñ Tuubaa bismillahi rahmaani rahim Madina Touré diglu leen ma bàkk bintu Fadilu soxna Ummi rekk ku am ndënd baagalat na tëgg ñu bàkk soxna Ummi ndax ñu yokk mooy doomi Seyxu Fàllu jar na ñukku jar nay dawal di raamal wax naa dëgg raayu ngëneelu baay ba moom la ràng xar baax ya ak ngëneel ya doy na sëkk su nee jalañ ko baay ba Fàllu dong mooy sunu Maryaama nañ ko fonk mooy sunu Xadiija nañ fa waaxu xagg siyaar ko jox ko haddiyata sukk mooy sunu Faatimatu nañ ko tagg moo doon Asiyatu jar naa bàkk maam soxna Jaara maama moom la jàkk moom la rayut yow Ummi doonoo pànk ahlu Madina waaye jug leen ñu ñukku ñu sargal soxna Ummi ndax ñu yokku mooy sunum Fallu leexi kon nañ bokk waajal Kazu Rajab ndax ñu àgg ngir bii la dat la baay ba feeñ mat sëkk doon xayrul awliyaa ibul ma sikk bi sab tuddam rasulullahi dikk sargal si sëriñ bi Fallu Mbàkke màgg baay baa ko wax bu leen ko weddi mukk rasulullahi ñëw na Tuubaa sukk Daaru Salaam la feeñee doonum pànk leeral diine yónnentaal ba tàkk moo xam di Moustapha magam jëm fonk defoon ko baay ba musu ko xëy tongu siyaar na xayrul xadd naan man segg fa néegi tey ba kuy mu mat day mbëkk siyaar na baayub Aysa Babacar ak siyaar na baayub Xafsa Falloo yegg ngeneel yewoon bisub juddoom du ñàkk ñu indi ko ndax yàlla may nit jekk Kazu Rajab la Jibril ñëwoon fëgg fawxal bu raax ñu ànd mes na meng sooral amin maxal amin mooy dëgg fawxal amin Bàmba waxam day mokk dem na ba gis yàlla mu jox ko dénk juróom fukki julli Muusaa pànk yow Ahmadu sa xeet wi duñ ko fonk demal ci yàlla wàññi lii nga xàgg mu di ko wàññi ba mu des juróom dong yónneen ba jël juróom ya dal di bank moo di julli juróom kuk ko sikk géejug jaxanama fa ngay sang waaju ko bàyyi doon yéefar bu yegg te su bañee baatam ba nañ ko dagg te suudu sixaar jàngal ba mu mokk nga xam ne Bàmba ay waxam du dëng te awlu naa man Bàcc lii la tënk bintu Fadilu Ummi fan wi yokku أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم